كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñi ngi dellu siwaat ci ndimbalu borom bi azza wa jall tiimaat alquraanul karim ci weeru koor gi nga xam ni moo di weeru alquraan ngir ñu seet ci aaya yi nga xamante ni mën nañ ko ci déggee ngir defaree ko suñu dund sakku suñu ngërëmal borom azza wa jall. mbokk yi tey ñi ngi toll woon ba léegi ci suuratul baqara. démb jot nañu jàng aaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. tey ñu bëggoon a jël toftal bi muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett di aaya boo xam ne dafa bokk ci aayatul ahkaam yi. dafa bokk ci aaya yi nga xam ni dañu leen di attewoo ci lislaam. suñu nee aayatul ahkaam ci lislaam mooy aaya yi nga xam ne dañu leen di attewoo, mooy aaya yi nga xam ne dañu am un caractère législatif. ñu jël Ghamidi mu jàngal ñu aaya boobu la ñu dellu si ci incha allahu taala. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. mbokk yu tedd yi alquran ci ñaari aaya yooyu le ci suuratul baqara téeméer ak juróom-ñett fukk téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent mi ngi teg lii ñuy tuddee qisaas mu bokk ci li nga xam ne wax nañu sànq ni dafa bokk ci ayatul ahkaam yi. dafa fekk ne arab yi ak peuple yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon loolu ñuy tuddee la loi du talion moom la ñu daan attewoo, waaye ni ñu ko daan attewoowee dafa àndoon ak injustice. ndaxte da ngay gis giir goo xamante ni am na doole, bu ñu reyee kenn ci ay njabootam mu fayee kooko ñaar, bu dee góor mu fayee kooko ñaari góor, bu dee jigéen mu fayee kooko jigéen ak nangam, bu dee ab jaam mu fayee kooko benn jaam wala ñaari jaam, bu dee gor mu ne gor ak nangam, ndax dañoo tollalewul woon. alquranul karim nag dafa établir justice mandute la. mandute moom mooy àq yi ñoom ñooy yem. moo tax alquran ci saar bi ci aaya bi ñu leen wax léegi ci suuratul baqara mu wax ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla. donc dafay mel ni ñi gëm lay wax nañu vérifier seen ngëm ci topp gi ñu topp li yàlla di tëral ci wàllu àtte. mu ne dafa farataal ci ñoom, daf ko décréter, daf ko farataal ci ñoom loolu ñuy tuddee al qisaas, maanaa ñu tollale li nga xam ne moom mooy daan gi ñuy daan ki nga xam ne moom moo tooñ. tollale googu nag daf ko préciser fii ci ni ci rey la ko teg. maanaa ki nga xamante ni dañu ko rey, ñay ñoñam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo ay àqam, ñooñu ci topp gi ñuy topp ki nga xam ne moo rey seen mbokk dañ cee war a ànd ak maandu te bañ cee ëppal. maandu googu moom mooy lan? ni ko alquran tërale moom mooy alxurru bil xurri, gor a koy fay, wal abdu bil abdi, jaam a koy fay, wal untha bil untha, jigéen a koy fay,
maanaam góor it góor a koy fay. loolu lu muy tekki moom moo doon kon ñu tollale àq yi. su fekkente ni kii ñàkk bakkanam kii ñu rey moom góor la wala jigéen la wala gor la wala jaam la, bu ñuy teg ate bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo waral meurtre boobule rey boobule, dafa war a maandu tolloo ak li nga xamante ni moom la ñu ñàkk. bu dee gor la gor a koy fay, bu dee jaam la jaam a koy fay, bu dee jigéen la jigéen a koy fay. wante foofu faw ñu def fi benn taxaw seetlu bi ñu njëkk a def moom mooy dañu war a préciser ni lii nekk ci suuratul baqara bi dafa am beneen aaya boo xamante ni daf koy nasaxal, maanaa ci wàllu góor ak góor, jaam ak jaam, jigéen ak jigéen, nga xam ne dafay indi ay catégorie ci wàllu statut social. alquran daf ko dindi dal di indi li nga xam ne ñépp ñoo ko bokk, c'est universel, mooy an nafsu bin nafsi, bakkan moo koy fay. donc loolu il faut que ñu préciser ko pour que ñi yàkkamti ñi ni mel ni man dal di bañ a tëb rek dal di ne voilà léegi alquran moom moo teg qisaas, kon nag nañu dal di teg qisaas, alxurru bil xurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. du mécanique noonu. beneen bi moom moo di bi nga xam ne war nañ ko préciser waat moo di lii nga xam ne dañ ko alquran daf ko tëral ci qisaas ci wàllu ñi nga xamante ni dañ leen rey. boroom xam-xam yépp dañu ànd maase ni ñi ngi ci jublu ci ki nga xam ne dañu ko rey reyuk tayeef, maanaam ki ko rey moo ko tey rey ko, moo xam moom la ñuy tuddee meurtre volontaire, nga xam ne ki ko def juumul, jànnaxewul, ñàkku koo tey, moom moo ko tey def ko par agressivité, par noono, yenn saa yi sax préméditation daf ciy am. loolu nag ci chariatul islamiya dañuy teg qisaas ngir meurtre boobule, kooku la nga xam ne rey nañ ko ci anam yooyu le, ñi nga xam ne ñoo méngoo ay àqam gannaawam muy ay ñoñam, ñoom it ñu war leen a dàmpee leen lii nga xam ne moom la alquran wax alqisaas. wante alquranul karim bi mu tegee loolu ba pare rek da ngay daal di gis ni dafa indiwaat lu niroog luy xaw a wàññi taraayu daan boobule, maanaam ku rey nañu la rey bu fekkee ne yow yaa ko tay. alquranul karim daf ci teg fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maarufi wa adaaun ilayhi bi ixsaan. mais xoolal baat bi, zalika taxfiifun min rabbikum wa rahma. kon bu fekkente ni dañu teg talion, maanaam noonu lañ ko doon firee ci français. talion mooy bët ak bët a koy fay, ba damm koy fay, rey a koy fay. alquran ni lii mu teg ci ku ñu rey par préméditation, muy meurtre volontaire, li nga xam ne moom la teg ci daan moom mooy kookale yi tamit ñi méngoo aqu kii dee dañoo war a dem ci yoon ñu teg daan bi ci ki nga xam ne moom moo ki rey te tey ko. waaye dafa daal di wax fa man ufiya lahu min axihi shay. nga gis ni kon indi na possibilité wu ñu baalaate. fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maaruf wa adaaun ilayhi bi ihsaan. ki nga xamante ni nii moom moo méngoo aqu ki dee, ki nga xamante ne nii moom moo méngoo topp aqu ki nga xam ne rey nañ ko, ñooñu day am nañu sañ-sañu baale, ñu bañ a rey ki nga xam ne moom mooy meurtrier bi, ki nga xam ne moom moo rey, ñu bañ koo rey. wante bu boobaa dafa am loo xam ne moom mooy war, moom mooy ndàmpaay, lii ñuy tuddee dédommagement. fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maaruf wa adaaun ilayhi bi ihsaan. loolu yàlla daf ko teg possibilité wu baale, jël bakkan gi, waaye jël un dédommagement yàlla moom moo ko établir ngir lan?
zalika taxfiifun min rabbikum wa rahma yàlla daf ko def pour oyofal mbir yi ak pour dugal miséricorde parce que en vérité lan moo doon finalité wu qisaas bi moom mooy li nga xam ne fayonte gu dul jeex la daan dox ci diggante arab yi ak yeneen xeet yi nga xam ne jiitu woon nañu bu ñu reyee kenn ci giir gee daal di ñëw fayu fukk bu ñu reyee fee geneen giir gi ñëw fayu fukk booleeg jël malaya jël jur ya yóbbu yenn saa yi ñu lakk tool ya alquran loolu la bëggoon a dindi mu établir benn justice boo xamante ni dana tax mbir yi fa mu war a yem mu yem fa ki rey kooku la ñu war a teg ci moom daanu rey ñeneen ñi seen yoon nekku ci ba ñu rey keneen boole ci keneen alal ya nga xam ne ñoom lañ ca daan boole yóbbaale seen yoon nekku ci boroom alal yooyu le dañu war a sécuriser seen alal seen yoon nekku ci tool ya ñu daan lakk ñooñu yi tamit ñoo ko moom seen yoon nekku ci donc ñu yemale mbir mi ci préjudice bi nañu ko yemale rek ci li nga xamante ni moom moo am danoo rey volontairement seen doom nañu jël daan bu tolloog noonu teg ko ci ki rey maanaam kooku noonu ko rey waaye alquran yàlla ci boppam nag pour indi woon dal bu relatif nga xam ne fayu gi du weesu tooñ gi moo taxoon ñu ne alxurru bil xurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha ba pare dindi ko ak nafsu bi nafsu mu yam foofu yeneen catégorie dund yëpp seen yoon nekku ci pour que mu bañ a nekk ak fayonte goo xamante ni fayonte gudul jeex la bu ñu fayoo fii bu ëllëgee ñee bu ñu amee doole daal di fayeekuwaat bu ñu amee doole daal di ñëw fayeekuwaat penc mi nekk ci benn insécurité bu permanente te it ñi ñuy fayeeku ci seen kaw seen yoon nekku ci parce que kenn rey ñu rey fukk kenn rey ñu rey ñaar fukk kon an nafsu bin nafsi bakkan bi nga xam ne moom la ñu jël bakkan bi nga xam ne moom moo ko jël bakkan boobule moom la ñu war a jël yàlla nag mu ne loolu sax nag mën nañ koo woyofal zalika taxfiifu naka lañ koy woyofale moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk les tuteurs de la victime ñi nga xam ne ñoom ñoo yore àqi ki nga xam ne ñoo kooka la ñu rey ñooñale mën nañoo baale yàlla mu ne loolu de bu amee dafay nekk possibilité boobu la yàlla mu ne daf ko ubbi pour mu nekk tuuti woyofal ci penc mi waaye woyofalit ci ñi nga xamante ni ñoom lañuy topp seen bakkan zalika taxfifun min rabbikum waaye woyofal gi yamu ci dafa nekk woyofal goo xam ne dafa ànd ak yërmande zalika taxfifun min rabbikum wa rahma ànd ak yërmande gi tamit bu ñu koy def ngir tuub mën a am moo tax maanaa ki nga xamante ni def na loolu moom mi ñu naroon a jël ci moom bakkanam xëy na bu ñu ko woyofale dina delloowaat xelam tuub ba mën a dellu si waat intégrer société bi mën na am sax mu def une reconversion catégorielle maanaam tuub goo xamante ni daf koy soppi mu jóge ca la mu nekkee woon nekk ci lu ko gën fuuf ba amal njariñ penc mi zalika taxfifun min rabbikum wa rahma loolu mën na ci gongi ko xëy na même loolu c'est une pédagogie de l'application de la peine pour que ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a teg daan yi bañ a nekk nit ñu catégorique mais yàlla mi nga xam ne xam na lépp mën na lépp moom su fekkee ubbi na buntu yërmande xëy na buntu yërmande boobu la ku ci dugg mën naa tuubloo doomu aadama soppi ko min xaalin sayyi ila xaalin ahsan jële ko ci benn posture boo xamante ni posture bu bon la woon mais bal gi ñu ko bal ak yedd gi ñu ko yedd ak yar bi ko société bi yaraat tax mu dal di soppeeku bu gën ci moom gën ci société bi yàlla mu ne nag fa man i'tada ba'da dhalika fa lahu adhabun alim lii nag boo ci génnee nga def leneen loo xamante ni bokkul ak lii borom bi digle bu boobaa mbugal mu tar mi ngi lay xaar nga gis ni aaya bi nekkul loo xamante ni dañu ko teg de manière mécanique pour nit ñi di ko defal seen bopp parce que ça aussi il faut que ñu di ko wax
justice système la boo xamante ni dafa tegu maanaam li ñuy naan yoon dañ koy organiser penc mi daf ko organiser parce que bu ñu ko organiser wul rek dafay daal di nekk fayonte te fayonte moom la yàlla doon régler ci ay qisas bi pour mu bañ a nekk fayonte ku fayul sa bopp tooñaale kooka bu amee doole ñëw fayuwaat tooñaale bu ko defee penc bi du nekk mukk ci sécurité moo tax justice lu nuy organiser la bu ñu ko organiser nag mu tegu ci li ñu tuddee ay atte ay loi alquran sharia islamiya aaya alquran yi sunnay seydina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi boroom xam-xam yi nii nga xamante ni noonu la ñu defee ijtihad def effort d'interprétation personnelle ba xool lu nekk lan moo ca gën a yell ak lan mooy tolloo ak maqasid finalité yi nga xamante ni moom la ci yoon jublu woon loolu ak ay nit ñoo xam ne dañu ko jàng yoon yi ba pare ñu former leen ci nu ñuy àtte ñooñu ñooy le système judiciaire mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore àtte bu dul loolu kon ku nekk boo jàngee benn boo jëlee code bi nga jàng code bi ba mu jeex tàkk rek xanaa kon mën nga ni acte sàngam am na code bi lii la ci wax kon naa jël loolu man ma àtteel ko sama bopp bu boobaa dootul nekk àtte parce que àtte dafa nekk lu nuy jàng di ci tàggat nit ba mu mën ko mu soog koo mën a def te yàlla na ko ci yàlla dimbali kon nag fa man i'tada ba'da zalika koo xam ne génn nga li nga xam ne moom la alquran wax def li nga xam ne moom la sa bakkan dicté wala li nga xam ne moom la penc mi dicté parce que bokk nañu gisee nii nee na bu boobaa fa lahu azabun alim yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ci benn xadis dafay wax ni képp koo xamante ni nii nattoo nañ la ñu rayal la wala ñu gaañ la parce que mbir mi aussi ki nga xam ne dafay agresser nit ki bu fekkee daf ko gaañ kooku yi tamit dafa am lu ci war parce que mun na ko def ay blessures yoo xamante ni sax des fois mun na nekk ay blessures ay ngaañ yoo xamante ni daf koy handicapé ba la mu mënoon dootu ko mën ay cëram la ñu mënoon dootuñ ko mën bu boobaa yi tamit lii nga xam ne moom la alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dugal foofu daf ko ubbi ba foofu daf ni man usiba bi qatlin aw xabalin fa innahu yaxtaaru ihda thalathin yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashaabi nee na koo xamante ni nattoo nañ la ñu rayal la wala ñu nattoo la ñu gaañ la wala ñu gaañal la bu boobaa mën ngaa tànn ci ñett yi imma an yaqtassa xanaa mu appliquer qisaas même ci baat bi sax boo ko doon tekki ci di baat bi tëddee ci arab rek moom mooy dañuy nattale kon mën nañu koo teg daan boo xam ne dafay tolloo dafay proportionnel dafay nekk lu équivalent dafay maase ak li nga xam ne moom lañ ko def moom moo xam bu dee rey la moo xam bu dee dañ koo gaañ yonent bi mu ne bu boobaa am nga choix ci ñett yi nga def qisaas donc ki nga xam ne moom moo nekk ki tooñ moo xam dafa rey moo xam dafa gaañaate ñu jël tooñ nga natt lan la tollool ñu teg ko wala bokk imma an yaafuwa mën na bu ko soobee mu jéggale maanaam ki nga xamante ni moom la ñu rey ñi yore akam war ko saytu war ko toppatoo ñoom mën nañu am nañu buntu ñu baale su fekkee tamit kooka ma ngay dund waaye am na ay blessure ay gaañ yoo xam ne mi ngi ci yaramam bu ko neexee moom itamit mu baale imma an yaafuwa wa imma an yaxuza diya wala boog mu jël diya nag moom mooy li ñuy tuddee compensation wala ci baat boo xamante ni nañ koy faral di jëfandikoo ci justice moom mooy li ñuy tuddee dédommagement kon ki nga xamante ni victime la am na chance am na possibilité wu ñu
atte boo xam ne dafay proportionnel ak préjudice bi nga xam ne moom lay dund, wala mu jéggale, wala mu laaj dédommagement. loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ci aaya boobule. aaya bi ci tegu nag walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquun. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. borom bi azza wa jalla mi ngi wax ni ci loi du talion boobu buñ ko tekkee ci ni ko tubaab di waxe ci qisaas boobu la nga xamante ni moom mooy nattale tooñ gi ngaañ, su dee ak rey la, su dee gaañ la, ñu fayu ko ñu daan ki nga xamante ni moom moo ko def daan bu tolloo ak tooñ gi nga xam ne moom la tooñ. bu ñu fàtte ni ñi ngi ko waxee ci meurtre, ci rey boo xamante ni nit ki daf ko def te tey ko, blessure yi nga xamante ni nit ki daf ko def te tey ko. walakum fil qisaasi xayaat, donc ci atte boobule ci ngeen di amee dund. fii nag bu ñu nee xayaat, li nga xam ne moom la alquran wax moom mooy loolu moom moo mën a fekk, moom moo mën a sàmm, moom moo mën a préserver dund gi nga xamante ni moom la yàlla namm ci yéen ngeen dund gu tey, dund ci sécurité. parce que bu qisaas boobu lay amul woon, bu àtte boobu la nga xam ne dañuy teg daan ci tooñ te du ko jéggi dem ci keneen koo xam ne tooñu ko donte ci ñoñam la bokk, loolu bu ñu ko deful dafay nekk loo xamante ni dafay indi insécurité ci dundu nit ñi, bakkanu nit ñi nekk ci xott, te dootuñu préserver la sécurité des personnes, waxantuma nag la sécurité des biens. moo tax mu ne walakum fil qisaasi xayaat, équilibre dund gi, préservation wu dund doomu aadama yi nga xamante ni seen yoon nekku ci ba ñu leen di fay yonteel, loolu qisaas bii mooy li nga xamante ni moom moo koy def. walakum fil qisaasi xayaat yaa ulil albaab, su fekkee ànd ngeen ak seen xel di ngeen mën a comprendre ni daan yi bu ñu ko defalee nii dañuy préserver dund ñi nga xam ne ils sont innocents, seen yoon nekku ci. bu ñuy jël bakkanu ki nga xam ne moo def te tey moom la ñuy jël bakkanam, te buntu yi nga xamante ni wax nañ ko sànq, buntu yu ubbeeku la, te borom bi azza wa jalla wax ko taxfiifun min rabbikum wa rahma. yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddli ko ni koo xam ne yii dal na la, am nga sañ-sañu nga baale, am nga sañ-sañu aussi nga bañ a nii nañu rey nit ki wala nangam, waaye nañu la dédommager. ñu seet dédommagement boobu naka lañ koy tëxale. kon nag lii bu ko nit defee laallakum tattaquun, dafay fekk ni booba bàyyi nga xel suñu borom azza wa jal. te li ñuy def lépp nag ngir bàyyi xel borom bi azza wa jal bañ cee topp suñu bakkan, loolu moom moo indi faman i'tada boobu nga xam ne waxoon na ko sànq ca aaya ba. faman i'tada ba'da dhalika, koo xam ne génn nga lii, koo xam ne jéggi nga lii, nga fayoo nu mu la neexee ba boole ca ku ca bokkul, nga fayoo nu mu la neexee ba boole ca lu ca bokkul, bu boobaa yow bokkuloo ci lakum fil qisaasi xayaat, nekkuloo ci ñuy préserver équilibre société bi ak préserver bakkanu doomu aadama yi nga xam ne tooñuñu ba pare ñu boole leen ci tooñ gi, seen alal yi nga xam ne seen yoon nekku ci ñu boole ko ci tooñ gi. ku def lii yaa ngi fi fa man i'tada ba'da dhalika, booba nag fa lahu azabun alim, am na mbugal gu tar gu lay xaar. waaye boo ko toppee wax ma la mbugal gu tar gu lay xaar yow, waaye da ngay mbugalaale ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci, ñu dugg ci vendetta boo xam ne vendetta bu éternel la, fayonte bu éternel la, penc mi dootul nekk en sécurité, gor yi dootuñu nekk en sécurité. mbokk yu tedd yi, kon fii la ñuy yam insha allahu taala, ba ëllëg ñu jël beneen aaya bi nga xam ne moom moo ci tegu. aaya boobule aussi nekk ci ayatul ahkaam yi, nekk ci di wax ci ramadan bi nga xamante ni moom la ñu nekk. ñi ngi ñaan borom bi azza wa jal yàlla nañu defal koor gu ñuy nangu, jaamu yàlla gu ñuy nangu, jàng alquran gu ñuy nangu, mu setalal ñu suñu baatin, defaral ñu suñu ay jikko, indil ñu jàmm ci suñu réew, ñu nekk ay ixwanan mutaqabilin, tàppe xol yi ba ñu dëppoo gis-gis, comme ni ko suñu bàkk di waxee un peuple, un but,
une fois. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب